السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Yen ñi nga xamne yen ngi deglu rasul irada yen ñepp ñogi len di nuyu di len laaj seen jamm ak seen jamm yaram te di len xamal ne ñogi yemonti wajtani bu khawla zur amna mbokk mo xamne don nañu fatali ya'juju wa ma'juju ya'juju wa ma'juju amon na bayan buñ ci def amna ko ko dencion bima ne dina wax ci ya joju wa ma joju delo ci wat nako kon lola nopal na ma du jaar ma dit ci jaarat ibrahima jonne gi sen niyo bi ñongi lay fay ñongi ni sax mbacke lay south africa modou sey south africa salama tijani ñang gambi bala ci sey kaolax ak mustafa ak ali bi abidjan serigne dem moy mauritanie ak mbollem ñi nga xamne ñun ñi deglu baye wuñu kenn tay nak dañuy dem ci unafa alillahi ghayra mushrikeena bihi bam waxe ne wajtanibu maytulin khawla suri wax ju amul unafa la ca tek unafa nak moy way womatu te unafa alillahi wo mot ci gënaaw yalla li muy tekki moy ghayra mushrikeen bihi man ashraka billahi la yumkinuhu an yakuna hanifan kon huna fa'alillahi li muy tekki moy ghayra mushrikeen bihi da ko firi kon huna fa'a alhanafiyatu sam'a moy dini tawhid moy dini adamul ishrak ghayra mushrikeena deen ngeen di way bokale bi ci yalla wa man yushriku bokale na nak billahi ci yalla fa ka annaha melni mom kharratna min samai digi ci ko asaman fa fatakhatafu tafakkuko atayru pitch xam nga lu rote asaman jëm suuf ek ci wut ci fukku ko ne ko talu won lola mom jeexna de ci ko gëtati jëfi kuy bokale yalla nonu la mel aw tawi wala mu daanu wala daane ko bi ci moom ariu ngalaw la fi makanin sayixin ci béréb bu xóot lu tëbe asamaan jëm suuf ngalaw ëf ko daane ko ci pax mu xóot loola te ba muy daane kenn fekkiwu ko kenn du ko gis loolu moo tax jëfi aji bokkaale noonu la mel moo tax mu ne bi ci moom ariu ngalaw la fi makanin ci barab sayixin bu di sori dalika mbirma lolou la waman yasim ko xamne magal na nak sha'irallahi mandar gay jaamuy yalla yi muy adyu yi ak tabaski yi te moy dufal ko ak rafetal ko fa inna anaka magalin min taqal qulubi ci ragal yalla xol la bok ko xamne yaangi magal mandar gay jaamuy yalla yi lolu ci ragal la ci ragal yalla la bok gis nga fofu lañu gisene fatali jaar jaari waju bax digeentem ak yalla ak defam ci diine sha'ira la ila bok mo daldi wi daldi ne ginaaw nak yalla neena ku magal yafal rafetal dufal adiyu ya ak tabaski ya magal ga rafetal ga yafal ga dufal ga ci ragal yalla la bokku kon dufalam tebeski du gistal waye ragal yalla la lakum yelnalen fi a ci adu ye ngeen di len di makka manafi wa ay njariñ ci ngeen joge fi di dem makka yor ay lo wala ay girim te nga xam te ngeen nar ko len di ci makka ci seen umra ya man ngeen ci jariñu gi moy man ngeen ci seuf ak yi demé nonu motax mu ne manafi wa ay njariñ te njariñ ya moy war ak seuf ila ajali musamman baye ci waxtu la ciel ku yobbu gile mak na ko rey ci umra wala ci hadiyu ak lo koy def man nga koy seuf diko jefandiko bo waxtu wajat wa nak bu ko sonal nang ko yafal na sur ndax surul ko yafal ko ci magal yalla la bok
ba mu jot waxtu la cin atayab lu xaba jot aw ila ajin ba ca jamono ja musamman ken ko takal te moy waxtu la jwa suma ma ilwa te beru bub la cin ila al baytil atiqi moy neeg bu jekk ba fama ka fa lañ ko man raye fa lañ koy lojji walikullin ñel na kuliku walikulli ummatin ñel na bepp xet jaalna def nañu man fekkan beemu jaamu bo xamne fa lañu jaamo li yeskuru ngir nañu tuddu ismallahi suru yalla farendiga ala ma rataqna amula ala ma rataqa ci min wursegal min bayinatil min bayimatil an'ami ci bayimay kri juri farendiga fa ilaakum sil bur ilaun bur la waydun ben dong fala o ñer ko aslimo na ngeen jibal seen bop yalla wa bashir mukhbitin te na nga beugal wayi toroxlu ñinga xamne bu ñi reen di seeni adiyu dañuy and ak toroxlu allati ñi nga xamne iza sukarna tudifna ala yalla fa ñoom wajil ak jaq khulubum seen xol ya wasabirina ak wayi muñya ala ma asabum celalin dal wal muqimi salati ak ñi taxawal julli wa ma rasna fi lin dox yeen fi xoola ñing koy genn asaka naga te taraxé kon ki ñi bëggal moy ki toroxlu ki ñi bëggal moy ki nga xamne bu déggé waraati mo mu jax ki ñi bëggal moy ki muñ ki ñi bëggal moy ki taxawal julli ki ñi bëggal moy ci genn asaka dëli manes na ko rey muy adiw fofa ca aju kayba motax mu ne wal buduna gelem yi suriya al budna moy gelem guñu yafal motax mu ne wal buduna gelem yi suriya jana adef nañu ko lakum yelin min sha'ilahi bok ci mandar gay nga xamne mandar gay magal yalla la yafal gelem bamu suray ko ci yoon yalla magal yalla la lakum ñeen leen ñel na leen fi a ci gelem ya khairun aw yu mudi ay ndariñ ci adina ak ci lakhira ndax seuf gi ak war gi ak tukki gi ndariñ la adina la bay boko re ci yoon yalla mu jeriñ la lakhira fatkuru na ngeen tuddu nak ismallahi turu yalla ale a ci mom sawafa mbir muñu di ñuñu teunk seen tankup chamoñ xam nga gelem buñ koy rendi bus buñ ko sukkele dañuy boole tankup chamoñ ba ak fojju chamoñ ba na mu sukke ne ko rat dal di koy rat ngir dootu mëna te jog ndax mu ne ci ko jaxala na non lañ koy rendé fay sa wajabat ndem rotna junub a ak wet seen te moy bu ngeen leen rendé bool beuti leen ñi tedde wet ba ngeen fess leen fakulo lek leen mina ca gelem ya wan imu te ngeen le al khani'a aji ñak ja ca baña laaj wala mu'tarra aji laaj ja nga xamne da ñew di xaraan di wax may leen ma ci soxel ma ci sama wal al khani'a moy ku ñak te doylu ban la te soxla na al mu'tarra nak moy ko taxaw di xaraan kasalika nak ni taqarnaha lañ ko tagate lakum ye leen la'allakum nakhliyin tashkuruna ngeen sant yalla ci tagat gogu nga xamne mom lañ leen tagatal gelim ngeen diko war diko sukulu diko lo di rendi di nek ak saraxe ak amaye way nak surga gëy gëy yep bu mu leen war de lan yana la dulal ala ayalla la uma yapwa wala dimauha du tagar rek del ja walakin way nak yanaluhu dana ko nal ataqwa ragal yalla minkum gudi gi ci yeen dama di ngeen di len di tebeski wala ngeen di len di adiw ri gag dub ga du jotti yalla waye sen ragal yalla mo jotti yalla kadalika nak ni taqara lako tagate lakum yeen len litukabbirullah ngir ngeen magal yalla ala ma adakum jëm ci sen mandar gay diina yemulen jubal wa bashiril muhsinina te naga dugal way rafetal ya inna la anak naka yalla yudaifu dana fek lori yefer ye anil ladina amanu walik julit nyaba du len manalo inna la anak yalla la yibudu beug kula khawanin bepp workat kafurin medde akonu yalla ni dal dem nak ci xare
mune usina digalesna li ci xare li lesina ñal gañ nga xamne yuqataluna dañ leen di xex bi anda umte bañ leen di xex itam ñom zulimo dañ leena togn seddul bu baax yalla ne digal na kep ku ñuy xex te buñ lay xex dañ la togn nga xex way na la ta yalla ala nasri te dimbal leen la khadul ajatan lako bo gisé ñu ne bo dajé addu kalfé mbugge jël sa alal xexal ak mom su déwé dem safara bo dé nga dem aljana digal la nga nona motay yent bi ne man khutila duna nafsi fa huwa shahid wa man qutila duna malihi fa huwa shahid wa man qutila duna ahlihi wa huwa shahid wa man qutila itam fi mujahidan fi sabilillahi fa huwa shahid kon su adaw yi xawna ñoo bari yalla digal na kep ku ñuy xex te bañ lay xex ñu togn la nga xex te yalla dina dimbali allatheena gani nga xamne ukhrijo gene nañu len min diyari ci seeni keur bi xeri akam ci dul deug ila an yaqula ndare seenu wax rek ne rabbana allah yalla sunu borom wala wala difa'u llahi don ko nak jinuk yalla ana seen nit nya badum len ci ñoom min badim ci la ci dess law di mat kon mabbe sawami'u jamukai yalla labbaya wa bi'un ak jakkay nasraniya wa salawatun ak jakkay yahudiya wa masajida ak jakkay julit ni kon yalla beggul ñu mabbi ci yoyu genn waye nak bëgg na ñi joxe gal ak ñom ñi nga xamne ñoy yahudi ak nasraniya yiskaru bo xamne dess na tuddu fi aki mom ismu lahi tur yalla kaseeran lu bari bala yeen tuwon na te dana dimbali ala u yalla man yeen tur o ku ko dimbali ci wotel ko ci diineem ji na soole wu leneen ko dimbali ci diineem inna naka yalla la khawiyun aji atanda asisun aji na ci nguram la do wax rek ne walen sura na la am yen sura ko koy dimbalé ba yalla solo dimbal ku koy dimbalé ci wote ji yinem gi ku koy dimbalé ci jefe bi yinem gi ku koy dimbalé ci baye tere gi alla ci nañ nga xamné in makanna dem taxal nañu len fla di ci su cheikh qam musa di taxawal julli wato saka fi joxe asaka wa amaru bil ma'ruf tan jigile lu bax wa nahu anil munkari tan tere lu bon warida ite dana ñel yalla akhibatul umuri mujug mbiriya bo gisé wa ma ma yanfa unnas fayamkusu fil ardi wala fa wax ne def lu bax mujju fa jarnako laye bangi ni yalla dafa wax ne ñi nga xamne buñu len taxalé ci suuf dañ taxawal julli doxé asaka diglé lu bax téré lu bon néna ñoñé na len wurna yalla mo yor mujug mbiriya kon aya bi day jangale li wara mëna tax guddu fan té nit ñi xamuñ ñu ko li tax mëna nek kilifa té nit ñi xamuñ ñu ko li tax mëna nek jappandil té nit ñi xamuñ ñu ko yalla néna képp ko xamné buñ la fi taxalé ci suuf da nga taxawal julli da nga joxe asaka da nga diglé lu baax da nga téré lu bon loola na la wourné soko taxalé yalla taxal la fi kon loolu moy def lu baax mujju fa jar nako way ñu kasi buka ndem wedd nañu la yow yeen tibbi ci wote ak ñi wote l'islam ba mëna xari la faqat kasabat weddi won nañu qabla ndek ñi amna ñeneen ñi weddi won ñoña ñu mu xawma nu in weddi won nañu in wa adun qawmu ad weddon nañu ad wa samud qawmu saud samud weddon nañu samud wa qawmu ibrahima wa ibrahima weddon ibrahima wa qawmu lutin wa kar lut weddi won nañu lut kon yow lañu dëkk weddi wam dina xari wa ashabu madyana wa ashabu madyana ñun madyana yi weddi won nañ shaibu boko ci ba musa te musa itam fu rewna weddi won nako fa am laytu te mu yexé mom yalla lil kefri la ñëlo yi weddi ya suma xassu ma japp leen ci alak fa kayfa kana naka la nekké nakiri ak weddi sama nañu leen mbugalé mbugal gu safnaté metti kayin barina wa kayfa ka ayin barina min qaryatin ci abdak alagna abuñ alakeleen waye mom zalimatu muy aji togn te ñeñam ñafa nekkon doon ay yefur la ci jiblu waye jëmmi dekk ba mom toñit faye mom dekk ba khawiyatun di aji luñu di khawiyatun aji daanu lañu ni gët rap na tasaro ala urusiya ci tek ciin ndax
amtax budé daanu tig may ñëk daanu lak ba dor ca top neeg bi daanu kaw ga mo ñëk wacc sakété dor ca top wabirin akiten muatalatin budi ñu bayyi ken rotatu ci ñako don rodé neeg ñi daanu dik ba tasaro wa khasirin ak khubi mashidin mashidin jidi jinu yëkëti seen ñan ñepp dé ndax dañoo jéggi dayo ba yalla alak leen kon khasru qube day tek ci walaf khasru dañan ko wax njindi waya khasru qube day tek ci walaf qube moy mom lañu wax palé ba dañ ko xé tamit qube falam yasiru afalam yasiru te doxuñu firad ci soufsi fatakunu te nek lawum ñeleen xolub ay xol yaqalul bi ay xelaté yi ñi xelaté aw azanun wala ay nop yasmawu bi ay ñi déggé fayna anaka li wër moy la ta'ma du gumbo al absaru ba yi walakin waya ta'ma dina gumbo al xolub xol yi allati nga xamné fi doori ñanga ci biir dënd ya xol ye ci biir dënd ya moy gumbo waye ay beut duñ gumbo fofu lañuy yam muy ñen fukk ay ak ñent buñu def ci waté dalé fi mudi walakin tamal qulubul latifi sudur